ñëw naa dugg ci sangu sama buntu bi nga ko tëj damaa dugg saa defar may sama net dikk jàmm damaa génn man sax damaa tiit su ma wóor woon saa man doy ci sama table damaa tiit damaa tiit buntu bi rek ma gis ko mu toog. mu toog sa biir rek. mu toog sama biir nekk sama kawlal bi. léegi ma wax ko yow looy def fii ma ne dara nee na ma def fi dara dafa toog mu wéet rek mu ne la yegg ci kaw mu xool ne waa baax na foofu deful dara mu ne waa baax na lu mu koy def bari na. boo ñu doon naw na kat ma tëdd di togg mu kat sama sant toog nii benn jour tamit laal na sama wéen ma wax ko yow sëñ bi maa ngi lay wax kat lii neexuma dinaa ko wax ci salaamaaleykum da lay ne jàmm soxna si dafay dund lenn situation bu xaw a compliqué suñu waxee compliqué na mooy gorom moo koy def ay avance maanaam da koy tàpp di ko naan dama laa nopp ak di làmb ay wenam di làmb ay pooyam loo leen xalaat ñaaw rek gorob yi moo koy def soxna si sama gorob boobu sama sëy waaye ñun fekkee Dakar dëkk bu daan jógee ñu ñëw fii sama yaay moo nekkoon di liggéey seen kër foofu liggéey jàng di ma ñëwee nekk sama yaay ma koy jàppale am na benn problème tamit ak ma ñu ngi dégg am na di kàttan te man ak xale bu góor bi ñu commencé ci génn ñu génn nekk ci kër gi am xam na ko paakam xam na ko mais teewul waxuñ ci benn aayoo ñu ko tamit mu ne tamit daf may takk mu ne ko waa koy ñu doon génn bëgg naa ko man tamit bëgg ni mu ne ko waa amul problème ñu naan lépp réew ma nekk ci kër gi nekk ak moom maa bu mère bi indi fi doomam bu ci leen ci biir kër gi ne ko bu xëyee day jàngi ngoon ñu ñëw mu jàppale ma mu togg reer yooyu moom sama bor bu jigéen bi ko fi nekk tout temps que booti moom moo ngi fi bu déggee mu ci kër gi naa defar néegam yàq yi man maa koy defar léegi su ma nekkee ci wàññi bi parfois tey ñëw foofu mu taxaw mu may toon su may toog mu ngi nekk di ma toon léegi un jour. mais da lay toog lan la lay wax. non daf may toog ay yéen séeréer mënoo leen ceeb seen nga man saa boobu ay li nga sol rafet nag mais yére lu ma gis mu rafet daf may jënd. waaw bu ma waxee sama jëkkër mu ne sama papa xaalis bu ñu yor terewu ko dara tiitu dara yooyu daf laa jàpp kon doomam man tamit sama xel mu ngi commencé waa mu ngi papa yu muy def su ma toogee saa yi ñëw na toog lu may def ñëw na toog. léegi un jour ma nekk ci waañ bi ma toog bu doon mu naa def mu tàpp ma léegi man la ma génn. tàpp la fan la paa bi tàpp. ma tàpp sama tàpp bi ma fa génn ma tàpp bi léegi ma fëgg ma sigg ma wax ko lii loon mu ne day taf mu ne woon day taf léegi man foofu man tiit naa commencé naa am lu ma mee. parce que yéen ñaar rek yéen a desoon ci kër gi taabal bu bala. waaw ñu ñaar kese ñoo fi des ndax bu jigéen bu koy day jàngi woon gi ne waaj bu wàccee ñu jàppale ma ñu toog ku may day tax guddi boobu muy am naa la moom nekk sama jëkkër ba mu wàcc ñëw di toog ci néeg bi ñuy waxtaan ma ne ko man sa papa fan yii lu may def ko neexuma ci kër gi ma laaj ne lan la lay def ma ne ko tey ak saytu naa ci woon mu tàpp naa ma ne tàpp na la fan ma expliqué mu ne ko tàpp nga ma ci tàpp mu ne wax di yëpp yaa ne yaa koy garaawal mu ne man may koy wax di garaawal ko mais papa moom melul noonu kon dañ ko expliqué sa jëkkër ji gëmu ko waa papa du ma noonu ay jéem nii rek la ma ne man maay créé wax bi ne papa melul noonu mu ne ma tax wax bi nga yem fii boo ko wax sa yaay ndax man sama yaay tout le temps ñu ngi teggante téléphone mu ne man bu ma ko wax sama wax bi nga yem fii bu mu génn kër gi ñu ne waa baax chaque jour noonu muy kaf ak man parfois mu ngi may dóor muy def lii paa bi metti na la paa bi bi mu commencé accéléré maanaam cokkaas yi mu lay cokkaas maanaam arrêté wu ko benn yoon wala am na ñoo xam ne dafay jëndal. non arrêté wu bu ñu ñëwee rek moom baax bu ñëw fekk ma tubaab nga mu tàpp ma metti na ma wala toog ma jigéen bi. non avant nga koy wax sax sa jëkkër non du wax ko paa bi ci boppam en personne ne ko li nga may def nii neexuma. wax naa ko ma ne ko yow li nga may def neexuma boo ma ko defati mu ne damay kaf mu jógoo mu wax damay kaf ma ne dangay kaf man bëgguma ko bu ma ko defati ne waa baax na. waaye continué na ko. d'accord mais mi ko doon continuer bu la jëndalee yére wala bu demee gis benn affaire portable mu jëndal la ko bu la koy jox day bàyyi ba nit ñi ñëw mu jox na ko wala da la koy jox ci pet. waaw dafay bàyyi ba sama jëkkër bi toog wala sama doomu xaru goro bi toog mu ne am wala mu jëndi ñaan mu jox kooku mu jox ma ma ne yéen si may ñëppal ci kër gi mu jox ñu tamit ñu kër wala sama jëkkër toog mu ñëw mu fëgg sama bëgg ñi da man maa dëkkoon ci kaw mu ñëw fëgg bu ngeen diw kat am di maa la ko jëndaale. paa bi lim daan yéeg ci kaw di la fekk foofu ak sa jëkkër bëri na wala rarement la koy def. rarement benn jour man ñëw naa dugg ci sangu sama buntu bi nga ko tëj damaa dugg saa defar may sama net dikk jàmm damaa génn man sax damaa tiit su ma wóor woon saa man doy ci sama table damaa tiit buntu bi rek ma gis ko mu toog. mu toog sa biir rek. mu toog sama biir nekk sama kawlal bi. ngeen kese. man boobu maa ngi sangu léegi ma wax ko yow looy def fii ma ne dara nee na ma def fi dara dafa toog mu wéet rek mu ne la yegg ci kaw mu xool ne waa baax na foofu deful dara mu ne waa baax na maa ngi dem ci suuf. après bi ngeen waxee loolu noonu après dafa wàcc dem bàyyi la ci biir. mu ne ma waa mu ne ma mu ngi dem ci suuf. d'accord kon est-ce que du paa bi kon lu mu la wax li dëgg la day kap ak yow rek comme doom. déedéet
kuy kap du lamb sa taat mu ngi lamb sa taat non lamb lamb na sama ween bi lamb ak tàpp bokkul bu fekkee dafa la tàpp wala dafa lamb loolu dafa ñaari différent la. lu mu koy def bari na boo ne door naw na kat ma ko digg toog mu kat sama saat door nii waaw xam nga dóor ak lamb bokkul. benn ci ak lu nekk su ma expliqué yow di nga xam ñëwal benn jour tamit laal na sama ween ma wax ko yow chaque jour maa ngi lay wax kat lii neexuma dinaa ko wax sa nee na man damay kaf ak yow sama doom nga damay kaf ak yow man wax naa ko sama jëkkër gëmuma man xaw ma woon foofu mun naa def tan laa ko war a waxaat léegi ma si laa woo sama mbokku jigéen ma expliqué ko ma ne naa woo sama goro bi ma wax ko sama goro bi nekk fi woo naa ko appel WhatsApp man bëgg naa ko wax xaw ma nu may def ma ne naa bàyyi noonu ma bàyyi ba mu ñëw ci 31 décembre bi sama mag bi ñëwee fii ndax doomu manam bi mu ngi doon dem vacances sama mag bi ñëw fii pour di ma jàppale maa wax ko ma ne ko dee xool paati su ma fekkee ci waañ ñu ngi may def yow xoolal ko sa bopp nga gis ne wala baax na dinaa xool bu paatu ci ñëw rek moo dem këbi ci néeg bu ndaw beeg mu taxaw paal ñëw fekk ma ci waañ bi mu commencé mu ñëw rek mu tàpp ma mu ne tim yaa ngi togg ne waa maa ngi togg mu commencé di wax mu ne moom carrément mu ne moom def maa nag paatu moom wax na ne moom def maa nag bu bi nag gémmiñam mu wax la loolu nga dégg moom ci gémmiñam moom wax na du baax boobu du baax na doomam bi ay 24 ans yooyu la am du ma mooy taawam paa kooku du baax mais man paa laa ko mën a wax mu ne moom def maa nag ma ne ko man danga maa nag man sa jawar doom la mu ne waa baax na mu la waaye man dama laa nag ma ne ko man dinaa ko wax sa jabar nit bëgg naa sama mag mu dégg wax bi moo xam ne man lu may wax dëgg la bi ngeen di waxante loolu sa mag bu jigéen bi mu ngi làkkatu ci ginnaaw man maa ko wax maa ne sama mag bi pour mu dégg mu xoolaale moom kii ñu may def su ko defee moo xam li may wax ndax dëgg la man gis na dégg mooy wax ko léegi ñun nan la ñuy def Pape bu mu dem ma wax ko yow dégg ni nan la ñuy def mu ne kon ne bi day ñëw décembre bi nga wax ko mais ma ne waa baax na mais nag bëgg na ma lu ñu la may defal lu ne kon def maa jàpp kon déwul ko jigéen ma xalaat ma ne bu ma ko waxee amaana kat dinañ am beneen pexe ba pare arrêté ñu ma def na man bëgguma man moom bu ko jàppee kaf bëgguma da wax na ma carrément mu ne moom daf maa nag ma ne jabaru doomam laa mu ne moom daf maa nag mère bi ñëw ñu kaf balaa mère bi ñëw yow diiraam ba nga nekkee ci kër gi avant doom ji di la takk baa bi mi ngi doon xoolee bët yooyu wala mosul woon def benn geste buy wane li muy def nii tey xaar bi daf ma daan toon noonu moom sama yaay mi ci kër gi daf ma daan toon ñëw la sama ñaareel bi yooyu daka daan nappee daan na ko kaf loolu ko yaay léegi wax boobu waaw sama yaay daan na ko toon ñu naan dim sama ñaareel bi yooyu sama yaay di réew bàyyi noonu kese d'accord léegi bi mère bi ñëwee waaw ni nekk ñëw toog la ñun ñëpp mère bi indi ma ay bagage ay yëpp ma ne société moo ngi ma ne waa merci mu ko nañ def yëpp ba pare ma ne ko yaay man dama laa soxla ma ne ko yaay man dama laa soxla mu ne jàmm ma ne waa mu jëkk mu ngi toog sama goro bu góor bi mu ngi toog sama mag bu jigéen bi mu ngi toog boo sama mag bi nee na naawa ma ne ko kat papa diw kat bi nga demee te di kenn defi ne man maa fi ñu ak moom daf may def lii daf may def lii daf may def lii mooy li nga ma expliqué yëpp mais expliqué yow ma wax ko sama tëkkal ner ma li ma wax yëpp mën naa wax ko ma ne ko daf may def lii dafay def lii ba mu expliqué ko un jour sangu naa ma fekk ko sama biir ne yëpp ma wax benn bi gëm ma di foofu xas sama mag bi ay baadoo la ngeen yow war ngaa jiin diw bi waa bi moom waxul fu mu toog moom mu toog waxul mu ne waa war ngaa gis sama jëkkër wax ko lii loo bëgg mu defal la sa yaay lu ngeen bëgg sama bi sa papa yëpp ngeen ñu defal de donc ne yow sama jëkkër ji yëpp mooy man naa génn kër gi si biti dama ko mu ne man naa génn ma ne ko man du ma fi génn su fekkoon fii ni géej jànk la boo ma waxoon ma génn man dinaa génn waaye fii dama fii si dama jëkk bu ma waxee nag man ma kii su boobaa dinaa génn mu ne waa baax bu ma yegg ci kaw gën sama jëkk yëpp Pape mu ngi toog waxul laajuñ Pape waxuñ dara laajuñ kenn man lañ jël wax yëpp ñu si ma wax ko laaj sama mag bi moom man na ma seede mu ne aw ma ku may laaj ne na man aw ma ku may laaj li mu bëgg mooy nga génn sama kër ne waa baax ma yegg ci kaw gën sama jëkk may wax ak moom faayoom may wax faayoom mu ne dama bëgg nga dem nga toog seen kër sama jëkk mu ne damaa bëgg nga dem nga toog seen kër man dinaa la woo ma dem toog suñu kër di ma woo ne waa ma wax sama mag bi ma ne ko dukat nee na naa génn kër toog dëgg ko dina ma woo mu ne ma pour jour boobu sama xaalis yëpp lu ma mayoon jël na ko li la kat mayoon sa jëkkër sama jëkkër lu ma mayoon jël na ko xaalis bu ñëwoon sama compte jël na yëpp moom moo xam lépp jël na sama mag wax baax na ne ko foto yóbbu quelque bagage ñu dem sama mag bi am na fu mu ne te man maa ko waxoon ne ñëw fii mu jàpp na ma def nga benn xaritam bu nekk bari la muy yóbbu kooku benn nekk dafa la benn nekk soo tëddee ci garab bu tëdd ci néeg bi jëkkër bu buy dem kii xodoot mu ne naa ñëw tëdd ci néeg bi noonu laa ko jàppoo ko ba 2023 bi ci laa dem dëkk ba
ne boobu woon na sama yaay ne ko kat diw bu dosee dafa moom moo fi taay boppam ndax may naa ko papa. li tax waa ji am sañ-sañu def lu mel noonu foo ñu delluwaat histoire fu mu jige xale bu jigéen bi yaayam dafa nekkoon jànq boo xamante ne moo doon liggéey ci kër li mu yàgg fa loolu nag dem ba bés xale bu jigéen bi ñëw daal di seet ci yaayam ñëw di jàppale yaayam ci kër gi comme bindaam ci la mbëggeel commencé jug diggante moom ak doomu paa bi te mbëggeel boobu noonu umpul woon kenn ba tax na doomu paa bi daal di takk xale bu jigéen bi ñoom ñaar ñu daal di sëy ñu nekk ci biir kër gi xale bu jigéen bi nag goromu jigéen lu muy nekk ci kër gi du bëri parce que dafay voyage xale bu jigéen bi moom rek moo nekk ci kër gi di toppatoo jëkkëram ak goram xale bu jigéen bi nag dafa nekk koo xamante ne dafa jongoma góor mënu koo ñàkk apprécier waaye loolu war naa mën a tax nit jomm def yenn affaire yi xale bu jigéen bi nag moom ci situation gu métti SNC waxtaan ak jëkkëram pour trouver solution mais jëkkër ji gëmu ko benn yoon te ñemewul dem ci gorom bu jigéen pour expliquer ko loolu moo tax mu tourné dem ci magam bu jigéen magam bu jigéen ab bés ñëw ci vacances ci kër gi ci la découvrir paa bi bu berakalama histoire bi daal di àgg beneen niveau ñeen ñi laaj seen xalaat lan moo war a doon doxalinu xale bu jigéen lan moo nekkoon meilleure attitude bu mu waroon mën a jël pour éviter lu mel nii question yooyu noonu dañuy bàyyi ngeen jox ñu seen xalaat à travers les commentaires sur ce nam li ñu wax ba beneen sur Confession.